jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal dañ naan wure ba dem na kër waxi mag dem dañ taali sëriñ boo koy wër na la jaral nga wut sëriñ bu mat sëriñ waaye yaakaar naa mbokki internet yi jëmm ji ngeen jàkkaar lool di sëriñ Adama Fall weesu na dimension yooyu noonu yëpp ndax kilifa la sëriñ bu mat sëriñ la borom xam-xam la borom asraar la waaye nitu yàlla la doo gannaaw loolu ñu jaaxle woon torop biñ gisee ndogal li wàccoon ci kaw Ousmane Sonko ndax dañ ko seet si mu dugg ci àll bi dem ci sous région bi yëpp ngir xam-xam jaar Casamance jaar Guinée jaar fu ne ci Afrique ngir xam-xam dellu si waat toog nañu lu ma leen wax bind leen te xam ni lu ma leen wax ci réew mi li ko wër dëgg la mu waxoon ñu lu ñu jaaxal ci Ousmane Sonko ne ñu ndogal li mën na wàcc waaye caabi du ko féete gannaaw bi ndogal li wàccee ñu ni 2 ans ñëpp ne sëñ bi dina dem VAR waaye ba léegi gis nañu Ousmane Sonko nga këram mu jaaxal sénégalais yëpp jaaxal sénégalais waaye jaaxalul ñi nga xamante ni yàgg nañ koo topp ndax lu mu wax buñ cee yeggee dañuy xam ni sëriñ bi waxoon na ko te sëriñ bi nii la ko waxee woon. looloo waral tey ñu seet si waat ko ndax Ousmane Sonko ba léegi mu nga ca këram génnul demul dikkul famem mënuñoo génn mënuñoo def dara waaye téléphone Ousmane Sonko la ca ne. mu bopp sénégalais yi te la nekk ca téléphone Ousmane Sonko yaa ngi xar réew mi arrestation yi ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ba léegi ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndack ba léegi waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko ba léegi réew mi dafa mel ni wax sax dañ koy tere léegi loolu lépp sëriñ bi dina ci wax sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci diggante président de la république ak sëriñ Mountakha ma mu seet si woon lan moo ca xew Ousmane Sonko sëñ bi da koo soxla ba léegi mënta génn loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi balaa boobu dañuy bàyyi moom sëriñ Adama Fall mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi siyaar mbokki Sénégal yëpp mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp biir réew biti réew di leen ñaanal sama borom defal leen tawféex bu baax a baax def jàmm ci biir réew mi ndax jàmm ci la jaamu yàlla mën a xaj am réew buñ fa jaamul yàlla jàmm mënu faa xaj kon ñoo ngi ñaan sama borom def jàmm ci biir réew mi bu baax a baax a baax a baax Lamine yow it di la ndokkeel bu baax a baax naan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf sax sama sëriñ bi laay wax ndax sëriñ Adama Fall yaakaar naa réew mi kenn dootu ko fi présenté ci ay preuve yi mu def ndax résultat yi bari na macha allah fi may njëkkee ci waxtaan bi mooy li ubboon bopp sénégalais yi nga génnoon wax ci ñi la xamul woon sax gëm li nga wax ndax da nga ne Ousmane Sonko caabi du ko féete ginnaaw donte ka am na ay sarax biñ ko daaneel 2 ans ñu bëri ne ma sëñ bi dina dem VAR ma ne leen xamoo leen ba léegi ba sànq Ousmane Sonko nga këram sëñ bi seet ki ngay def da ngay toog di gis tëdd di gis jàkkaarloog nit ki wax ko loo xamante ni dund na ko weesu na ko loo xamante ni sax dikkagul sëñ bi seet gi ngay def mu wute nag lool gi nga xamante ni ñu ngi koy faral di gis sëñ bi. waaw koy alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Mouhamadou Lamine nit ki soo ko laajee ci li nga xam ne da koo man dana ci sawar lool ndax sant su wuteeg ndamu rek dafa des. te seet wax dëgg yàlla dana ko xam bu baax a baax jàng ko nag ci ay anam yu bare. waxoon naa ko waaye nag waxaat du yàq ay wax. nee naa la seet dafa bari ay yoon yu bare te wute. am na seet ci ndox yi nga xam ne nag moo am laa la bëgg a wax. am na seet ci ndox am na seet ci seetu am na seet ci xottu gerte. am na seet ci kurus bu njëkk nag mag ñi ci doomi tàndarma lañ ko daan defee wala ci ay xeer. am na seet tamit ci xottu gerte yooyu yëpp am na ramlu tamit dafa am seet ci rawxaan it dafa am. waaye seet it ci ilmul uruf dafa am waaye yooyu yëpp benn dajee nag daa am boo xam ne da caa gën a wér péng ndax dañ koo gëstu ba mu wér péng yëpp yooyu yëpp nag jaar nañ ci. waaye dañ caa jaarantu ndax xam-xam xaw ma bokku ci. ramlu nag kenn ku ci nekk gone yaag ñëpp ñi ngi naan ramlu ba ci mag ñi sax parce que xam-xam boo ko gëstu doo ko xam mag ak ndaw a ci yem. te yaakaar naan sax ndaw mi nga xam ne maanaam
ay tànkam wér na te dara jotu ko yaakaar naa moo gën a mën a bari xam-xam sax mag mi nga xam ne nii itteem dafa gàtt. waaye gis nga Mouhamadou Lamine. waaw ramlu suñ borom da ko wàccee ci yonent yàlla Jibril alayhi salaam jàngal ko yonent yàlla Idrissa ab yonent la woon. waaw mu di ko daan dimbalikoo ci ay noonam ay jamonoom ndax bul fàtte ne mboolem yenente bu fi mas a wàcc am na loola suñ borom jox nga di ko dimbalikoo moom nag ramlu la ko joxoon mu di ko dimbalikoo ngir muy yéer diggante moom ak noon yi ba xam fu ñu toll ci moom ak luñ mën a tëral ci moom ak tamit lu mën a xew. waaye bi ko Jibril alayhi salaam jàngalee yonent yàlla Idrissa suñ borom jox ko ci ndigal mu jàngal ko yonent yàlla Idrissa ba yonent yàlla Idrissa xam-xam boobee. waaye nag Mouhamadou Lamine. ku jàng ku ne war ngaa mën a tari. dëgg la bi ko Jibril jàngalee loolu ba pare ab diir Jibril daa def jëmm ju rafet taaru lool sol lu weex tàll ñëw ci moom ne ko damaa bëgg a seetlu. waaye lim doon seetlu la nga xam ne moom la ca yéene ndax jëf yëpp ci yéene la tënku loo yéenewul rek jëf ko loolee bu àndee kàttanu yàlla mën nga caa bañ a am la nga bëgg. ba mu ci yéenee daan ne seet daan ne ko Jibril alayhi salaam fu mu nekk wax ko ci xelam daal di teg daal di koy jox. mu xool daan ne ma de daan ne ko ki ngay seet de jamono jii lëndëm na de gisuma mënuguma koo gis fenn xool ko gisu ko ci kaw asamaan xool ko gisu ko ci jaww ji waaye xool ko ci juróom-ñaareelu suuf gisu ko xool ko ci suuf ci boppam mu gis ne jege na ko mu xoolaat gis ne maanaam lii mu toogal daal lii may seet gisuma lu ma gën a jege ko moom. ba mu yàgg mu dëgër fi ndax seet day ànd ak ñaare da ngay toll foo xam ne nii yëf yi day garaaw ci yow garaaw goo xam ne faaw nga ne lii la dana ko li ngay seet est-ce que du yow mii. yonent yàlla Jibril daan na për dem. mu xam ne Jibril alayhi salaam xam ne kii liñ ko doon jàngal loolee mokk na foofu la ramlu jógee. am na ñoo xam ne dañ naan ramlu nag boo xoolee doom yi dëgg-dëgg fukki doom la ak juróom waaye ba koy caateem ma la nga xam ne maanaam moo koy caatal moo koy jox maanaam fukki doom ak juróom benn. fukki doom ak juróom benn yooyu Mouhamadou Lamine. waaw ramlu bu ci taxaw te nga tëral ko ci ay waxtoom xool la nga war a xool jël ci sa temps seet ko doom bu ci ne la mu wax Mouhamadou Lamine. teggi teg lay doon. amul xoolal naa la nga naan yëg naa ko sama bopp wala xawma ko sama bopp wala nangam dina am loo xam ne xam nga ko sa bopp waaye am na loo xam ne xamoo ko sa bopp. ndax li nga xam sa bopp jërul seetlu li nga gisul ngay xool. waaye saa bu ne laa lii mooy sa sarax defoo ko sa mbir moom maanaam mbir maa ngoogu jërul woon ngay seetlu ndax nit ki su xamee jàngoroom dem saafara ko rek mooy yëf ya. waaye tamit ramlu dafa bari lu muy génne saa bu la génnelee daal maanaam ay saraxam. wala mu ne la yoon wi lii la yebbil wala mu ne la maanaam fii nga dëkkee baaxut wala mu ne la maanaam mbir mii nga nekk dëgër na lii koy saafara loolee bay ba nga jubali ca ramlu ci kàttanu yàlla maanaam képp kuñ ko defal da nga dem ba jàpp ne dañoo dëkk ak ko dañoo toog ak ku la xam lool wax ñu say mbir. waaw mbir moom yi na nga may laaj ci Ousmane Sonko. waaw nga naa ma ndax dana ñëw nangam mën a la woon saa bu jugee Ziguinchor ba ñëw. dox ba agsi di nga xam ne nu ko waa Ndakaaru jàppe woon danañ ko jàppe lu raw loola. loolee ma la wax noonu daa fekk maanaam ñu wooj ko muy ñëw yoonam woowu bis bu doxoon ak tànk ba ñëw. dooley Ousmane Sonko sax da nga gën a gis dooleem. yàlla seere na ko waaye état du ay caaxaan. waaw ñoom dañoo gëm seet. gëm ñaan ndax seen mbir duñ ci làmbatu dara état dafa bari doole. état soo ko déggee rek maanaam doy na waar. léegi mbir moomu noonu biñ ko woojee ba muy ñëw dañ koo gàttandu wallaahi xasimi bis bu doxoon ba agsi maanaam lii nga xam ne jot naa xew sax du xew ndax bu boobaa duñ am sax ci moom agsi waaye ñoom xam nañ ne bis bu doxee ba agsi rek ay tànkam dana gën a dëgër waxoon naa la ko. waaye li nga xam ne tamit seetaan naa ko sama ramlu ba mu ne ma woon maanaam mbiram mi ngi nii waaye nag. gisuma caabi féete ko ginnaaw waaye nag mbiram pour mu leer dëgg-dëgg sarax bii moo ci ne. waaye Sénégal dafa yàqu ndax sëriñ su baree bari danoo yàq mbir mi ba daanaka yow mi nga xamante ni da ngaa indi dëgg teg ko maanaam seen nar yooyee sax mooy yow mooy toxal sa dëgg googu. waaye nag dëgg gii nga xam ne ni ñun moom la ñuy indi samp ko
wallaay na sim nar bu mu fekk sëriñ ab sëriñ di ko def nar yooyee dina tuxu ndax ku ñu jëflanteel amul kenn ku ñu jëflanteel Mouhamadou Lamine te jëloo suñu numéro joxe ko dëgg la léegi nag li ci des nag mooy dëggu ak dëggal moo fi ne seet ku ko xam xam nga ko ku ko xamul xamoo ko seet ku ko xam xam nga ko ku ko xamul xamoo ko nit ki nag lim xamul da koy bàyyi ak ña xam wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi da nga am loo xamante ni faw ñu waxtaan ci ndax da nga dugg ci àll bi dugg Saalum ak la ko wër dugg Casamance ak la ko wër dugg ci sous région bi dëkk boo dégg ni xam-xam am na fa nga dem ba ñu bari sax ña nga naan ña ngi lay dëkkale Casamance nga indi Aliou Khandiar di ci liggéey loo xamante ni loo ci rëq mu am sëñ bi Aliou Khandiar gi faw ñu génnewaat ko tey. waaw alhamdulilahi rabil alamin waaw dëkk yooyu samay dëkk lañ lu dëkk bu ci mel ne Guinée Bissau noo ngi leen di siyaare bu baax Kàncunka bu wala Ngoore ñu ngi leen di siyaar bu baax aussi ñu ngi leen di siyaar bu baax Ziguinchor Bignona Kafountine yooyu yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax Gambie ñu ngi leen di siyaar bu baax Berkama yooyu yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ndax foofu dëkki xam-xam la ay dëkki ndox la dëkki turu yàlla la waaye tamit dëkki xam-xam la képp koo xamante ni nag bëgg nga xam-xam Mouhamadou Lamine faaw nga tàll sa tànk ndax atlubul ilmu walaw bi siin suñu yonent bi saa salaam day wax ne képp koo xam ne bëgg nga xam-xam jar na dox ba siin jar na dem ba siin jublu mu ci jublu nag jubluwu ci woon siin waaye sori waay ga la ci jublu woon waaye kàddoom googu tey jii moo barkeelal siin ñu raw ci adduna bi yëpp waaye lii nga ma laaj ci Aliou ji lu gàtt rek laa la ciy wax lii Aliou Khandiar la nit ñi di wax waaye bii përëm la waaw përëm la ñi nga xamante nii ay na lañ ci asraar ñoom ñoo naan Khandiar waaye du Khandiar përëm la përëm bii day xonq nag foo ko fekk rek lu bëgg deret lay doon loo xam ne day tàggat gis nga kii Mouhamadou Lamine maanaam koo xamante nii notaakoon la wala koo xamante ni maanaam borom doole la wala koo xamante ni ku dëgër bopp la wala koo xamante ni maanaam soxnaam da koo rëcc wala koo xamante ni dañoo nangu soxnaam wallaahi alxasimi kii xaatim bii nga xam ne moom lañ ci bind sax mag ñi ñaf nangu lañ ko daan tuddee ñaf nangu kii Mouhamadou Lamine nga baal ma ci kàddu gi kii su ma bëggoon a nangu xam sa soxna su ma bëggoon a nangu sa soxna xam turam ak turu yaayam su ma neexee nga ñàkk loolu yéeme na de sëñ su ma neexee nga ñàkk ko moo tax kii gone yi yëpp damay gis ñu naan ay Aliou gis nga kii sëñ bi maa ngi koy tuub sax kii mënoo koo yor te ragaloo yàlla ndeysaan wallaahi xasee mi kii boo toppee ay bëgg-bëggam boo faatoo sawara nga jëm foofu laa ci yam Mouhamadou Lamine jërëjëf nañ jàll ci leneen xam-xam lu am la waaye sëñ bi fa nga jóge faaw ñu delluwaat fa ndax ku xam sous région bi xam àll bi xam li ñu mën ci jat li ñu mën ci fas li ñu mën ci xëcc ëf bëri na saafara yoo xamante ci lañ koy jaar am na fas goo fi daan yor goo xam ne boo ko fasee sànni ko day takk ci fas laa bëgg a dikk ñu wax ci jat yi nga xam ne yaa ngi koy jat ci fas waaw kooku am naa ci juróom-ñaar fukki xam-xam fas am naa ci juróom-ñaar fukki xam-xam nan fas mooy xam-xamu pël de fas dëgg su ma ko nammee def damay bàyyi ba 3 heures de matin ba suuf sedd ba nga xam ne maanaam taalib ak mat la wër na ma ne ñu ngi dallu ma jug def ci li ma ciy def ki nga xamante ne mooy sàkku ki ñuy sàkku si moom saa bu xëyee maanaam amaana sax mu yeewu ci guddi gi woote ki nga xamante ne wonoon na ko ginnaaw lu yàgg fas dinañ ko def ci geenu nag dinañ ko def ci geenu mbaam dinañ ko def ci siditu golo bu góor ak bu jigéen danañ ko ci def danañ ko def ci siditu nag dinañ ko def ci xàncu ngi gis goo xam ne ci armeel la sax waaye gis nga yooyu dëkk yooyu noonu ngay séen boo gisee ñu doy waar looloo tax ndax boo xoolee xeeti jat yooyu yëpp ak xànc yooyu yëpp yooyu newul ci yoonu yooyu loolu newul ci alxuraan newul ci xadis newul ci sunna waaye ay jat la yoo xamante nii yàlla seere na ne amul maanaam koo ciy takk lu mu dëgër bopp amul koo ciy takk maanaam semaine wala ñetti fan wala 24 heures maanaam te doo am résultat waaw gis nga takk waaw maanaam fi mu ne am na waxtu yoo xam ne maanaam soo ko ci dee def dëgg semaine bi bu fekkee ne takkal nga ci luy tolloo ñetti nit maanaam yow jëmmi semaine boobu yow mi nga xam ne yëg nga ne takk nga da ngay yëg sa yow sa loxo yi jamono yooyu yow nii lay def maanaam yow sa jëmm sax da nga yëg na yow takk nga mbir
takk nga ñoo xamante ni wér na la ne yow yëf yooyu sax maanaam day mel ne courant booy installé ma maas la ni mu lay def noonu. jamono jooju noonu yow mënoo tëdd mukk maanaam sa yaram yi mënul na luy riir. gis nga fas dëgg ku nga xam ne sax yaa ngi koy def te bàyyiwoo ko sax maanaam sooy màgg dëgg maanaam sa yaram yépp mooy maase maanaam di lox. gis nga fas dëgg ñi ñu koy defal bariwul. weer wu ci nekk ñetti nit lañ ko ci defal wala sax kenn. yombul nag ñu def ko waaye wallaahi alxasim kuñ ko ci defal. doo ñëwati mukk naa ma jaar naa fee. waaye nag na nga xam ne original boo gis am na ay fals. fals yi nag wallaahi alxasim Mouhamadou Lamine. ñoom ñëpp danañ ma abal. dëgg la ndax sëriñ si xam nañu ma bu baax a baax. bari na ñoo xamante nii maanaam dañuy ñëw ci man di ma takkaloo te loolu du ma ko def. man ñaan du ma ci courtier na leer. ñaan du ma ci courtier. képp koo xamante yaa ngi ne da ngay jug di ñaan yàlla di mooy yàlla di nelaw ba biddanti di lekk riba yaa ngi dégg di jëw di njaaloo mënoo ñaan yàlla mu nangu. ñaan yàlla da ngay lekk lu lew di dimbali nit ñi tey teel a yow tey liggéey tur yàlla wu wér péng woo xamante ni maga la ko jàngal ne la ragal ci yàlla nga ragal ci yàlla te ciy dimbali doomu aadama yi. gis nga Mouhamadou Lamine. xam-xam des koy jàngi. soo ko jàngee ba pare da nga ci sonn soog ci am sañ ci am baatin. soo ci amee baatin koo ci defal mu gis koo ci mën nga cee tooñ nit fayu ci. da nga ciy tooñ nit fayu ci xam-xam. xam-xam lu neex la dafa gën nag alal. xam-xam dafa gën alal ndax xam-xam soo ko amee rek am nga lépp a ngi ci biiram. moo tax sëriñ si nañ gëstu ji. te ragal yàlla. te ngeen dalal ñi nga xamante nii yéen ngi leen di ñaanal. te gisuñu seen bopp. ngeen ci ñaanal gisul ci boppam delloo leen ko xaalisam. waaye di ñaan yàlla di arrière mel ne maanaam aajo ji nga xam ne maanaam yaa ngi ci te mënoo ko loolu gàcce la dëgg la. man nag li nga xam ne maanaam sëriñ si ñu ngi koy def wallaahi alxasim yi ku ma woo ne ma sëriñ sàngam damaa mujj ne bu ma kenn woowati. ndax man gàcce bu ab sëriñ def loolee soo ma ko waxee maanaam ki nga xam ne nee na ma sëñ sàngam man loolee damay rus. ndax man damaa doon koo xamante nii mbir bu ma ca bokkee maanaam ñu may tudd di leen tudd rek ñooñee damay bëgg ñu jaar ci aw yoon ba man maanaam damay yëg loola daal. ndax day mel ne tey jii nit def dara koo xamante nii ma nga bitim réew dañ naan waa Sénégal bu kenn defee rek dañ naan waa Sénégal. looloo tax nag léegi bu fekkee na benn sëriñ def na loo xamante ni dañ naan sëriñ si. loolu nag laay bañ bu leen waxati ne sëriñ si. waaw bu leen waxati ne sëriñ si jërëjëf. saxaar bu jubee gaar dafay corne waaye dama naan gaal gi teer si na sëñ bi dañuy ñëw nag ci sa spécialité li nga xamante ni tey mën naa ni mën nga ci ubbi cabine ubbi ci cabinet di ci liggéey muy wàllum ngóora jamono ji sax toog nii di la ko laaj ndax da nga koy fajak ndax leneen ak leneen mën naa ni ñàkk laa xam weesuwul loolu sëñ bi ngóora bëri nga ciy résultat. waaw jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine alhamdulilahi rabil alamin lañ ciy wax rek kooku itam daanaka liñ ci am ci xam-xam mat na juróom fukki xam-xam waaye benn la ñu fiy topp. ngóore liñ la ciy jox duñ ko jox ndaw. waaye lu ci mën a am doo ñëw rek ñu jox la ngóora dañuy xool sa mbir ba xam ne lii moo la gaar ñu soog laa jox liñ lay jox. waaye liñ ciy joxe sax jëru ñu nekk ñu di ko tarjumaanal naan lii la ak lee la waaye wallaahi xasimi saa bu nu xoolee sa mbir ndax ñu luñ mën a dugg des koy xool. ndax wa aatul buyuuti min abwaabihaa balaa ngaa dugg ci néeg ba da ngay jaar ci buntu. waaw man nag du ma ñaanal nit te du ma xool ay mbiram. ba pare su ma ko xoolee xam ne lii la dama naan ko lii la bu fekkee ne am na ay sarax man la sarax la demal nga def sarax sàngam sa aajo faju bu fekkee ne aajo na ay ñaan man demal ay ñaan la aaje bu ku la mën a ñaanal baax na. waaw mbir mi noonu lay demee waaye doonul loo xamante nii danga naan lii ku ko def lii déedéet man li ma yor ñi ko xam sax xam nañ ko soo ko tudd woon sax du ma ko tudd Lamine. waaw wallaahi. moo tax fa la ñuy jaar ñëw ci actualité mbokk yi ci ubbeeku laay tëjee ndax damay bañ su ma ci jaaree ñun ñëpp ñu jaar ci ubbeeku ba du ñu yeggale émission bi moo tax actualité bi sëñ bi Ousmane Sonko wala sax arrestation yi bari na lan nga ciy wax. Cheikh Bara Ndiaye gis nañ ñu attaqué woon otoom taal ko nestour ñu jël si ko nday ndaak gannaaw ba mu doon jot ay menaces ci défendre gi mu doon défendre ak yelleefu sénégalais yi jot na ay menaces ba jékki-jékki ñu daat koy tëj xañ ko liberté moom ak Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen sëñ bi.
waaw alhamdulilahi rabbil alamin gis nga Mouhamadou Lamine foofu dama fiy tënk rek ndax ñun bu fekkee ne li nga xamante ni suñ borom dañu ko dénk muy xam-xam bii nga xam ne dañ koy doxantoo te dañ ciy dimbalee rek dafa am loo xam ne moo am Sénégal mooy da ngay xool mbir am réew boo ca bokkee te bokk ca ña koy saytu soo ko xoolee ba pare ba ne lii ak lii war na ca loolee dañ ko war a respecté gis nga Ousmane Sonko 221 people dem fa ba ci seen site bi dem leen ci émission bi ma ci def la 29 am naa sarax yu ma leen ca wax yoo xamante ni defuñu ko nit ñi li ñu njëkk a wax mooy dafa bëgg xaalis man yàlla dafa maa teral bu yàgg man xam-xam laay wër ak ñi xam-xam-xam man bu dee wërsëg moo may wër waaye wëruma ko gis nga Lamine waaw lu ama am solo laa lay wax nii loo xam ne alxuraan da cee indi ay yoon muy sarax ndax lii nga mbir mii nga may wax nii bari naa lu ma ci wax loo xamante nii sarax yooyu ku ko defoon lii du am musiba yi sarax day fay lakk waaw am naa koo xam ne sarax bi ma ko digal da koo def war a dugg oto di dem bi mu ñëwee daa xuloog chauffeur bi giñal ko ci yàlla ne sama oto sax doo ci dugg dem te bis bi muy dem la ma woon ne ma sëñ bi fàttali ma sarax ba ndax nit ñi li tax nga xam ne wayuñu ci la ñuy def mooy nit ki nan nga koy waxee sarax rawatina nga maanaam man damay wax ak yow téléphone ba pare ne la demal ci WhatsApp bi dama lay audio nga xam ne li ma lay wax day leer nañ ñi bëgg saa bu kiyee maanaam man koo xam bu baax a baax mën na ko génnal temps ak temps nga génn ko soog a voyage sa yoon dana neex gis nga Nigéria boo gisee muy dëkkub xam-xam looloo tax Nigéria amul benn jigéen ñun ñi nga xam ne dañ fa daan tukki amul benn jigéen boo xam ne day tukki voyage mooy ñi nga xam ne nii maanaam dañuy ay femme d'affaires lañ wala homme d'affaires yi day maanaam amul kenn koo xamante ni maanaam da nga tukki te doo génn ay sarax wala nga tukki doo bàyyi ab sëriñ mu lay jàngal maanaam yaasin ak ay mulk ba keroog ngay agsi gis nga Sénégal koo xamante nii maanaam da ngaa bëgg ubbiku force nga fonk sarax koo xam ne da ngaa bëgg ubbiku force nga fonk lu mel ne xalwatu wala riyaada xalwatu ak riyaada nag danoo wute riyaada doo lekk loo xamante nii day am roo lu ci mel ne keccax jën lu ci mel ne meew lu ci mel ne ndawal yooyu yëpp doo ko laal fenn te it sa kër si biir kër gi doo ko génn waaye nag da nga mën a nekk di waraalu ci ëtt bi bu dee xalwatu kenn du la gis moo xam benn fan la moo xam ñetti fan la moo xam juróom-ñaari fan la ba ñeen fukki fan ba nangam ba waxtu wala soobis moo xam aaju jo ñu mën a toll bu boobaa xalwatu waat la lay conditionné mooy sarax ya kenn du génn kenn dugg xalwatu génn te amoo sarax saa boo amul sarax xamal ne sa xalwatu baaxul da ngay duggaat riyaada bu normal wala boo xalwatu ba normalul parce que sarax moo lay mën a conditionné ñun xam nañ sarax bu baax a baax parce que day fay lakk léegi ndaw si bi mu duggee ci oto bi bi mu demee ba bëgg a dugg ci oto bi am moo wàqantoog chauffeur bi ne ko giñ naa ko ci yàlla na du ma la yóbbu am na yu ñu wax daal coow yu sew sewaan ndax am na ma ko nettale dafa des bi mu waxee wax ba mu yàgg oto xaw faa jafe ndax ci dëkki àll yi la mu dëppaa ne ma man de mujj ma dem sax te def naa sarax ba ma ne ko wallaahi xasimi bis boo duggoon ci oto boobu doo ko defate la fanqaloo yoon woowa di nga ci xam dara léegi balaa yàgg nees tuuti la ma woo gis ñu dugal ci TikTok bi nangam nga xam ne maara day taali ñooña kenn koo xamante ni wàccaale naak bakkan ca oto boobu amu ci allahu akbar te loolu li ko mën a fànq sarax ba képp la te ndaw sa booba bëgg maanaam xuloo naag waa ji ba mujj gedd yoon wa nga xamante ni moom bëgg naa dem waaye gis nga la ko yàlla defal day mel na kon léegi li Alxuraan wax ne léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk na gënul ci yéen léeg-léeg ngeen bañ dara fekk na moo gën ci yéen ginnaaw xamoo leen nag man mi xam bàyyi leen maag seen mbir nañ delluwaat ci yàlla mais li nga xamante ni maanaam sarax dala koy génneel nga di ko fonk def ko man Mouhamadou Lamine waaw ku mën a ñëw ci man ma xoolal la bu amee sarax dama naan la demal nga defi ko bu amee ñaan man la ñaane nga ci demal nga xool ku la doy mu ñaanal la waaye gis nga mbir mi nga may laaj dama ciy tënk rek waaw Ousmane Sonko dama ko xoolal mu génn ay sarax ma wax ko nit ñi génn commentaire am na ñu ma woon nañu dañoo bëgg nga def sarax yi man leen awma intention def sarax yi sarax bi saraxum réew mi la na ko ñëpp def Ousmane Sonko réew mi la na ko ñëpp maanaam def leen ko naa leen wax lii la ngeen def ko ndax day ginnaaw nee ngeen ne maanaam xaalis laa bëgg yéen def leen ko man awma man sarax nan laa ci amee xaalis léegi sarax boobee ñu négligé ko mu amaat beneen sarax ñu négligé ko moo tax mbiram lëndëm mbiri Ousmane Sonko daal lëndëm jamono ji lëndëm bu dee mbirum Macky Sall
maanaam mbiram deret lay soxla ndax Macky Sall benn tur wi sax nit ñi ñoo naan Macky Sall parce que dañuy yàq léegi tur day mel na Lamine waaye Mouhamadul Amin fi mu ne sa tur dëgg-dëgg du Mouhamadou Lamine Mouhamadul Amin la. al aminu mooy ki ñu wóolu waaye gis nga Lamine ngay wax. fi mu ne su ma la doon ñaanal bëgg laa booleeg sa soxna du su ma defee Lamine du ma la jàpp. moo tax gone yi nga xam ne dañuy ñaan nañ jàngi asraar te jàngi chiffre. ashiru fil adat te da ngay xam yax boo fekkee da ngaa bëgg a def da nga Lamine déedéet du Amin Amin la al aminu mooy tur wi. bu fekkee ne Macky Sall fi mu ne du Macky Sall makkiinu la makkiinu tur yàlla la jàpp. tur wu raar la nag moo tax Macky Sall doole ji mu am suñ borom may ko ko makkiinu mooy tur yàlla wi ñu naan aji taxoo ji. sant wi mooy tolloog mulku 90 mulku nguur la. waxtaan naa ci nit 2014 laa ci waxtaan ak nit ca Mali. wallaahi alhamdulilah lañ toog maak moom ci benn fauteuil boo xamante nii comme xet fauteuil bu ndaw rek mu toogoon ni ma toog ni ñuy toog di waxtaan. biñ toogee wàcce laa na ko sëñ bi mun naa mën a ko wallaahi alhamdulilah kii nguuram gi dana ci yàgg te lu ko ci neex mën na koo def te dana ko jig. boo xoolee fay fi mu ne soxnaam si fi mu ne moo ko sàll fay ak sàll fi mu ne ñoo tolloo mulku la te loolu dafa day def jeexantal ci seen nguur gi maanaam li Macky Sall li ko jig ci nguuram bi jigul keneen ku ci nguuram mën ngaa nguuru bëgg a def lim def te doo ko man moo tax ku yàgg ci gouvernement la lu ne tamit jiitu na ko fi tur wi la almakiinu almulku loolu dafa garaaw bu dee Mariam la ñuy wax Mariam du Mariama la fi mu ne Mariam la ñuy wax fi mu ne dañ koo yàq Mariama la bu fekkee ne da ngaa bëggoon a noob wala dara def Mariam doo ko am Mariama la Mariama soo ko xoolee mooy jàpp huwa allahu ahadun allahu samad mooy siru lexlaas di nafaqatul yawmu gis nga asraar Lamine lii buñ ci doon wax nii maanaam dinaa yëgaat dinaa yëg maanaam neexitu xol woo xam ne nii. mais diggante Sonko ak Macky Sall faaw nga wax ci seen diggante. gis nga Sonko ak Macky Sall ci laay wax nii ci sirru ci laa nekk nii dama laa bëgg a xamal ne Macky Sall taxawaay bi mu taxaw dëgër gi mu dëgër nguuram nag naa am jeex na waaye nag moom. nguuru Macky Sall jeex na. nguur gi moom jeex na. day wàcc. nguuram moom jeex na fii laa lay wax lii laa la mën a. 2024 wala balaa 2024. lii laa la ci mën a wax nguuram jeex na am na sarax boo xam ne su ko defee. mën naa maanaam mbiram sax kenn du ci waxaat lenn su ko defee. moom Macky Sall mbiram. ñu bàyyi ko mu toog ba 2024. déggoo li ma la wax mbir mi nga xam ne nii moom la bëgg saa su ko defee ku ko neexal la fiy teg ci réew mi te kenn du ci mën dara su ko deful nag réew mi day continuer di tàkkaat rek bu fekkee ne ku Ousmane Sonko. Macky Sall da koo gën a taxawaay da ko gën a dëgër ab taxawaay. waaw da ko gën a dëgër ab taxawaay. parce que soo xoolee Ousmane Sonko soo ko xoolee 1037 la. 1037 la. 1037 nag soo ko xoolee dëgg-dëgg mooy jàpp sirru waxti mooy sirru yi nga xam ne nii léegi la. moo tax Ousmane Sonko bi may liggéey yaa xayu yaa xayu ba gis ko ci xool turam ak santam mu jox ma loolu laa ne cam lii mënta ñàkk. moo tax gis nga nguur dafa am tur yoo xam ne nii même bu dul président wala dara force dañuy jiite. mënta ñàkk. sama tur bi ci la bokk. nit dana la fekk fenn yow sa tur moo gën yow yaa tax ñu bind ñëpp. Mouhamadul Amin waaw al Amin mooy ki ñu wóolu gi. loolu yéefar yi ñoo ko tuddee li ñu doon bañ Muhammad sallallahu alayhi wasallam nanguloon nañ ko ne moom mooy ki ñëpp wóolu. li ñu ko daan bañ dañ ko daan dénk seeni alal. waaw ñi nga xamante nii ñi ngi ci yoonu Màkka wi ak ci wàccaay ñaa la ne sans borom teg ci yoonu jàmm waaye gis nga Mouhamadou Lamine. waaw gone yi nañ jàngi asraar. dëgg la asraar ku ko jàngiwut bis da nga toll foo xamante nii. da nga bëgg a dem mu tële de. da nga bëgg a dem mu tële de. gis nga li ma yor ci asraar su la neexoon nga dem ba dëkk boo xam ne amul làmp amul dara kenn dëkku fa nga fàkk fa toog loo bëgg ci àddina dana la dikkal. moo tax ñun li nga xamante ni maanaam moom la ñuy liggéey résultat rek dañoo dàqal luñ mën a am ci li ñuy liggéey kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax Mouhamadou Lamine jërëjëf. lenn laay conseillé gone yi mooy nañ jege ku mel ni Serigne Adama Fall mi. waxuma sax gone yi waaye mag bëri na mag ñoo xamante ni ñi ngi koy jege ngir xam-xam bëri na mag ñoo xamante ni ñi ngi koy jege ngir njariñ li nga xamante ne ne na ci moom gone yi nag yaakaar naa kenn ku ngeen war a jege jëmm ji la ngir xam-xam ngir ragal yàlla waaye ngir yor turu yàlla woo xamante ni lu mu ci bëgg jamono ji am ko bëri waa na ñoo xamante ni résultat yi ñu am macha allah ci moom la jaar waaye bëri waa na ñoo xamante ni tey bu ñu amee satisfaction ci seen wér-gu-yaram ci seen kaaraange ci seen ubbeeku ci sax seen tolluwaayu réew
ci jëmm ji la ko yàlla jaarale mbokki internet yi dañ koy bàyyi mu tàggatoo daal di jox dig daje ëllëg seen beneen mu daal di tàggu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi looy tàggatoo. waaw Mouhamed Lamine li may tëjee moom dama naan alhamdulilahi rabbil alamin rek di santaat yàlla bu baax a baax fas gi nag ñin ñee koy coowal seen bopp. waaw ñin ñi ñoo koy coowal seen bopp mooy randul ma toog gi. randul ma toog. waaw mooy randul ma toog moo xam jigéen la joo xam ne day sëy dañ koy buntu xataal mooy xam wujjëm la wala ay gorom wala dara moom randul ma toog la. moo xam da ngay bëgg kayit wala ngay xëccoo ay kayit wala nga bëgg place boo xamante ni maanaam xëccoo da caa am wala concurrence moom lu mboolem lu xamante ni loxo bëggut da cee may dara kii moom randul ma toog la ci. nit ñi nag ñoo koy waxal seen bopp saa su ne rekk dañ ma koy laaj waaye képp koo xamante nii am nga ko na nga ci ragal yàlla. ndax nit dana ko takk maanaam ba def ca loo xamante nii sax man mi ko doon fas bëgguma ca woon loola. ndax xam-xam bi nga xam ne suñ borom moo nu ko dénk ragal yàlla moo ci jiitu. waaw Mouhamed Lamine ku ragalul yàlla de doo am maharajan te it maanaam doo doon koo xamante nii des na la wërsëgal waaye ku ragalul yàlla tamit na nga xam ne doo ñaan yàlla mukk mu nangu Mouhamed Lamine. ñi ngi leen di ñaanal tawféex bu baax a baax a baax. di leen ndokkee la di leen siyaare bu baax. di ñaan réew mi suñu borom def fi jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf. mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf.